asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki da leen jàmm ci seen dalu YouTube bii di Kàggug Wolof. tey nag nu dikkoon di ànd ak yéen wopp wu am solo jëm ci waxtaane wàllum indépendance. nu fas yéene ko ànd ak sëñ Abdou Rahim Lay mu doon ko jàmbaare lool ci waar wi di yëngu moom ci ñiy jëmale làkk wi kanam ak di fexe nuñ koy yaatalee ci mboolem daara yi ak fépp foo xam ne daal bu fa yeggee rek dina mën a doxal liggéey bi. mu jëm nag ci li muy waxtaane doon du jëm ci wàllum indépendance, maanaam indépendance Sénégal joon ak Sénégal ndax Sénégal lan mooy indépendance balaa dara xew, ndax Sénégal mën nañoo wax kon ne am nañ indépendance ak yan yan nattukaay maam yan critère la nit ñi mën a xool ba ne lii kat fii kat réew mi kat réew mu am indépendance la. kon nu teewlu ko mu ànd ak ñun ci waxtaan woowu. bisimilah sëñ Ibrahim Lay. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jataay bi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baal lu àq itam ci weeru koor gi di leen baal àq te ñaan yàlla mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu koor. macha allah am na solo sëñ Cheikhouna Fall ci wëpp wu am solo yi ñu war a waxtaane tey lu ama am solo loo xam ne lees di dégg ñu koy waxtaane bariwul, muy indépendance u Sénégal, maanaam piir teg Sénégal muy wëpp wala boog di thème bu am solo boo xam ne warees na ci ubbi bopp ndaw réew yi bañ xam dëgg-dëgg lan mooy indépendance ak ndaxit indépendance boobu ñuy wax ndax am nañu ko. muy wëpp bu am solo di thème bu am solo, incha allah ñu war cee ànd. xam naa sax damay tënk rek bu ko defee laajte yi nga xam ne ñenn ñi dañ ko ci am buñ sampee ay laaj incha allah may indi ci ay tontu. waaw kon lii nga xam ne warees na cee def ay leeral rek mooy péex teg réewum Sénégal muy l'indépendance du Sénégal. bu ñu toppoo limtu yi maanaam ci li nga xamle bind ko ci kayit yi ñu ngi ko am ñeenti fan ci weeru avril atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk muy le 4 avril 1960. waaye bala ñoo yaatal sax ñu taxaw ci baat boobu ñuy wax indépendance, parce que ñu bëri dañ koy wax ñun nax yàgg naa kaa wax lii tax waat yu bëri ñu koy jëfandikoo te duñu ko dégg mooy liñ ko def ci làkku jàmbur. moo tax maa ngi ci doon def ab liggéey boo xam ne sax noppeekul jamono yi, waat yu bëri yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo te nit ñi xamul lan la firi dëgg-dëgg ci sunu mbatit ci sunu culture. maa ngi ci doon liggéey di ko leeral di ko indi ci wolof ngir ban cee def waxtaan yoo xam ne ubbi ci nit ñi. baatu indépendance ñu ngi koy jëfandikoo dëgg la, waaye du baatu wolof, baatu tubaab la. kon day baax ñu leeral ko ci suñu làkk. buñ ko yóbbu woon buñ doon cempet baat bi yóbbu ko ci suñu làkk lan lay firi. baatu indépendance buñ xoolee yaxu baat bi day jóge ci da nga naan dépendance wala mu jóge bàyyi ko ci verbe dépendre. dépendre ndax buñ ko waxee mooy wéeru ci dara, wéeru ci kenn wala wéeru ci dara. wéeru xam nga ki wéeru moom la nga wéeru saa su landoo nga daanu. waaw ki dépendre ci dara jiw moom nangamam ci nangam la dépendre, maam ci nangam la wéeru. mën a nekk nit mën a nekk lu dul nit. kon dépendre mooy wéeru ci dara. ñu yokk ci taqaanu ans. taqaan mooy li ñuy wax ci français suffixe, maanaam c'est le suffixe ans mu nekk indépendance. nga xam ne kon boo nee dépendre loolu jëf la, verbe maanaam fi'l la. léegi nag boo nee dépendance loolu ismu bi la mooy nom bi. dépendance nag mooy ak wéeru. baat bi gis nga da nga ko indi ci non da nga koo tural bu ñu ko doon wax ci wolof baat bi tural dañ ko léegi mu nekk dépendance. dépendance nag mooy ak wéeru. waaw la dépendance du Sénégal à travers nangam, maam Sénégal dafa wéeru Sénégal ci nangam ak nangam ko dépendance. léegi ci baatu dépendance boobu ñu yokkaat ci beneen taqaan mooy affixe, mais taqaan boobu ab njëkkaan lay doon. njëkkaan boobu moom la ñuy wax ci français préfixe muy un nag préfixe taqaan la boo xam ne ci français bu ñu ko waxee safaan lay indi. mel na nga ne possible na impossible, gis nga ko possible lu mën a nekk, impossible lu mënut a nekk. kon moom chaque jour safaan lay indi, taqaan la boo xam ne li ñuy firi safaan lay indi. kon bu nee dépendance ak wéeru, bu nee indépendance mooy ak ñàkk wéeru. ak ñàkk wéeru koo xam ne wéeruwul ci dara, dafa taxaw nii dana jot du taxaw ci wolof, am piirte li ñuy wax hurriya liberté. kon loolu mooy indépendance. mais ki na jot rek nga xam ne amul ci kenn ku wéeru moom, wala muy dox di doxal boppam jàppanduwut ci bant xam nga kii dox di jàppandu ci bant dafa dépendre ci bant bi.
nga xam dafa laagu nga xam ne bu fa bant bu néew du dem kooku mi ngi ci dépendance. mais ki nga xam day doxal boppam ak ñaari tànkam wéeruwut ci dara kooku mi ngi ci indépendance mi ngi ci piété boppam wéeruwut ci dara. kon baatu indépendance ci gàttal loolu lay firi mooy ki taxaw na jodd te wéeruwut ci dara kooku ndax mën na nekk nit mën na bañ a nekk nit mën na nekk réew bu ne indépendance réew mooy réew moo xam ne dafa taxaw dafa moom boppam nag ci wàllu yu bëree bëri. kon day doon réew moo xam ne dafa moom boppam ci wàllu yi nga xam ne moom lañ xam ne képp ku ca moom sa bopp mën laa tuddee bu ndebee ci organisation des nations unies kuréel googu nga xam ne moo boolee mu réew yu bëri ci àdduna bi ni mu ko taxarifee maanaam ni mu ko xam ne réew mu ne am na indépendance day doon réew moo xam ne day am capacité day am mën-mën. Ça va être un pays qui va avoir la capacité à gouverner ses propres affaires sans l'influence ni le contrôle d'un autre pays ou d'une puissance étrangère. ñu baal ma ci waaru tubaab bi léeg-léeg damay wax wolof kese ñu bëri naa ma li ngay wax duñ ko mën a xam waaw moo tax léeg-léeg ma dugal ci tubaab ba noppi nag incha allah naa leeral kon mooy réew moo xam ne day am mën-mënu mën a doxal ay mbiri boppam te doxal googu beneen réew du ca tàbbal loxoom mi ngi mel na ngay togg sa cin yaay togg yaa aaye xam nga ci aaye da laa war a bàyyee wàññi yaay togg keneen du ñëw nag di la xoromal te waxoo ko dara loolu mën na indi njuumte kon ki aaye moom nañ ko bàyyi mu togg réew moo xam ne kon day jël ay dogal yi boppam di xool la gën ci moom mu koy doxal te nag dogal yooyu xalaatum beneen réew nag du ca dugg naan ko nii ngay def ak nee ngay def wala benn réew mu mag ñu wax puissance étrangère yi loolu du ca dugg kon réew mu moom boppam day nekk itam réew moo xam ne day am piété day am liberté ci jël ay dogal yi nag dogal yoo xam ne day jëm ci wàllu politique mooy doxalinu askan wi politique doon dogal yoo xam ne day dellu ci wàllu koom-koom doxalinu koom-koom wàllu économique koom-koom dellu itam ci doxalinu social mooy mboolaay gi moo tax baat yooyu day baax ñu di ko firi ci wolof parce que dañ koy jëfandikoo duñ ko xam sànq sax maa ngi koy wax da ngay dégg Sénégal jamono yi sax coow li fi indi ci ay procès gi mel noonu koroog rek maa ngi dégg benn waaye woowu daal ma la waaye procès moom dama koy dégg mooy lan gis nga ko dañuy dégg bari Sénégal lañ bàyyi xel ne bu doon téeméer nit la jàppal na juróom fukki ak lu topp dégguñu français ñi koy jàng ñi ko ci dégg bëriwul kon réew la moo xam ne booy wax ak nit ñi ci waat yoo xam ne dégguñu ko jafe-jafe jaxasoo day ñëw ci ñoom kon dañuy wax naan ay procès lan mooy procès lan mooy état da ngay dégg ñu ne Sénégal réewum état de droit la lan mooy état de droit yooyu leeru luñ ko Sénégal république la lan mooy république te wolof di ko wax boo xeet lu ñëpp bokk xam nga yooyu baat yooyu leerut lan mooy président lan mooy pouvoir yi ñuy wax pouvoir exécutif le pouvoir judiciaire le pouvoir législatif kàttan yooyu lan la firi dëgg-dëgg lan mooy avocat kon maa ngi koy leeral benn waay ma ne ko avocat mooy layookat juge bi mooy kii àtte waaye avocat mooy ki lay layal moom la ñuy wax ci wolof layookat moom day ñëw di la layal gis nga ko lan mooy appel ñu àtte la ba pare nga defaat appel mooy li la àtte am na nanguwoo ko wala am na ci lool nanguwoo ko nga defaat appel nga ñaanaat ngir ñu defaat àtte bi yooyu yëpp ay waat la yoo xam dañ koy jëfandikoo te duñ ko xam mooy indi jaxasoo yi nag kon buñ delluwaatee ci indépendance kon indépendance loolu lay firi réew moo xam ne kon day doxee tànki boppam duñ ko abal ay tànki boppam day xoolee gëti boppam maanaam ay bëtam lay xoole waaye duñ ko abali bët muy xool loolu nag du lu yomb kon bëri na réew yoo xam ne léegi nañ xool nag ba xam moom sa bopp yooyu ci wàllu koom-koom ci wàllu politique ci wàllu économie ci wàllu militaire ci wàllu alimentation wàllu dund wàllu culturel nañ xool ba xam nag suñ réew mi am na ko am déet ñu taxaw ci yooyu benn par benn kon loolu ñuy wax souveraineté moom sa bopp ci wàllu yooyu ma lim ma war cee ñëw benn par benn loolu la ñuy wax souveraineté un pays souverain mooy pays boo xam ne dafa moom boppam dafa taxaw di xalaatal boppam li gën ci moom te kenn du ko influence loolu la ñuy wax la souveraineté nag am wàllu yu bëri war nañoo leeral ci souveraineté économique war a leeral ci souveraineté politique moom sa bopp ci wàllu koom-koom souveraineté politique moom ci wàllu doxalin askan la souveraineté culturelle moom sa bopp ci wàllu mbatiit lu am solo la souveraineté éducationnelle ci wàllu njàng la souveraineté militaire ci wàllu mbéyfare yi militaire yi li jëm ci wàllu santé publique la souveraineté alimentaire li jëm ci wàllu lekk ak naan dañu war a dunde la souveraineté constitutionnelle ci wàllu nday sart yi nga xam ne ñoo séq réew mi waaw nday aate réew mi la constitution la souveraineté linguistique moom sa bopp ci wàllu làkk la souveraineté monétaire moom sa bopp ci wàllu koom-koom yooyu yëpp ak yeneen bëri na waaye danaa ci junj yenn yi rek leeral ko léegi nag bu ko defee yéen ñii dul yéene xool ba xam loolu am nañ ko wala amuñu ko waaw yooyu bu dee am nañ ko rek moom sa bopp yooyu ci wàllu koom-koom ci wàllu militaire ci wàllu nangam loolu mooy kon am nañ indépendance yooyu ndax réew mu ko amul boo nee am nga indépendance tur la rek turu indépendance dafa nekk waaye ba tey yaa ngi ci buumu njaam waaw moo tax
souveraineté baatu souverain un pays souverain day lu am solo mooy moom sa bopp nit da ngay gëm sa bopp moom sa bopp di xalaat parce que dafa am jumtuwaay bu am solo benn araat mooy xel yàlla jox ko mbindeef yépp xëju ko kenn ñëpp la ko jox nit ki war koo jëfandikoo moo tax nit ki warut a nekk rek ab toppekat baaxul ndax dalay xañ jumtukaay bi la yàlla jox ni nga ko war a jëfandikoo doo ko jëfandikoo fi boo demee ci américains yi dañoo am benn gëm-gëm ñoom américains yi buñ judd dañuy gëm ne bépp américain bu juddu am na lu yàlla def ci yow ci tam xel loo xam ne boo ko exploité maanaam boo ko jëfandikoo mu jariñ àdduna bépp du la wax mu jariñ Amérique yépp de mu jariñ àdduna bépp gëm-gëm boobu moo ne ci ñoom moo tax ñoom xale bi dañ koy bàyyi xel jumtukaay boobu kenn du ko duñ def xale bi ab toppekat mais dañ koy def mu doon ab jàngkat moo tax benn président bu am solo Abraham Lincoln nekkoon jiitu réew ci États-Unis doon na wax ne don't be a flower be a student maanaam nee na bul nekk ab toppekat nekkal aji jàng waaw ne soyez pas des suiveurs mooy koo xam day toppe rek yàlla dalaa joxam xel ba noppi nga fab ko teg ne di toppe mu ne nekkal jàngkat ndax day jàng ci ñëpp képp ku mu gis rek gis ne am na lu mu ko mën a dool dana ko diglu am lu mu ci jël firiwul na ndax da ngay jël ca moom 100% waaye da ngay jël la nga xam ne jàpp nga ne baax na ca moom nga la ca def nga bàyyee ko koo gis jëlal ci moom bul wax fii laay jële ak koo gis mu mën laa jëlal ci moom kon nekkal aji jàng boo noppee ndax ba jël ba solo ba noppi ndax léegi nga jëfandikoo sam xel li nga jël lépp nga segg ko xool la ca jub ak la ca jubut nga sànni fële mooy li Imam Xasaali defoon jamono bi mu jàngee ba noppi gis nga dañ koy dégg ci Descartes xeltukat bu mag boobu Descartes nee na bi ma jàngee ba pare damaa xool mboolem li ma jàngoon ma yëlëb lépp fëgg nga xam boo fëggee rek poussière bi day dem la ca des mooy la set mu jël loolu dem ak moom kon nit ku ne noonu nga war a def jëfandikoo sa xel am réew tamit noonu lay mel réew dafa war a souverain moom boppam di xalaat li gën ci moom waaye bul doon toppekat boo xam ne lan lay xalaatal loolu baaxul te yàlla jox la jumtukaay bi moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la un pays souverain réew moo xam ne day doxal boppam ci xalaati boppam di xool li gën ci moom ak ciw moom nekk environnement ba lam laaj mu di ko def waaye bu mu diglu xalaati jàmbur parce que ka lay xalaatal ka nekk France wala Italie wala Japon di la xalaatal mi ngi lay xalaatal ci mbatitam moom nam mel kéew moom juddoo nam mel ak mbatit ma na mu mel ci la lay xalaatal te fekk mbatit moom juddoo ak kéew ma ko yar bokkut ak kéew mi la yar bokkut ak sa mbatit yow kon bokku leen lay doxal réew nekkul na mooy doxal sam réew waaw kon mooy loolu may wax kon réew moo gis mbatit ma mooy culture ba ñu amee nga xam ne nit ki day juddu ñu nàmpatal ko ca gone gi ca basitoo nàmpatal ko ca mbatit nag yokku mbatit ruuga mooy làkk nàmpatal ko ca mu màgg ak moom kéew ma laaj lool kon neexum xelam ca loolu lañ koy définir kon neexum xelu gone ga juddoo Japon bokkut ak neexu xelu gone gu juddoo Sénégal xam ñun suñu neexu xel gone ko boo koy laaj doo ko laaj ci làkku japonais yaa ngi koy laaj ci làkk wi nga xam ne moom lañ ko nàmpatal ci bat itam ci nga koy laaj ci nga ko mën a xamee waaye boo ko bëggee laaj nag ci làkku japonais jafe-jafe day daal di am moo tax réew mu ne yàlla dina jox seen neexu xel jox leen seen jumtukaayu bopp jox leen seenu kéewu bopp nam mel ñu war koo jëfandikoo bis boo ko fa bàyyee nax jël yëfi yeneen jàppal na mënoo dem ñun nag suñu réew yi booy xool loolu boo ñu xaw a dal moo tax duñ mën a moom suñu bopp parce que waxtu wu ne rek yeneen réew yi ñoo lay wax ne lii moo am bu ne lan mooy am réew mu développé fi ndoo réew mu développé gisagoo pays africain boo xam ne moo taxawal boppam daan ne réew mu développé mooy nangam ak nangam ak nangam lu dul ne réew yi ca kaw réew yéen gëm yéeni topp ñoom ñoo naan réew mu développé nii lay mel nii ak nii ak nii ñun ñu gëm loolu topp ko te fekk waruñu war a gëm loolu dañoo war na xool lan mooy ñun lan lañ jàppe développement bu yàggut américain yokk nañ ci indice yi nga xam ne moom la ñu nattee réew mu développé ñu nekk dëgg la nattkaay yéen tegoon nii daanaka yu ci ëpp nattukaayu matériel la mooy nit ki am na oto am na kër mi ngi faju gis nga ko wàllu matériel donte sax yokkoon nañ ci IDH indice de développement humain nga xam ne nit ki la ñuy xool waaye am na beneen muñ ci yokk mooy nit ki ndax nekk na nit ki ginnaaw bi mu amee oto am kër dëkk ci taax yu kawe nangam ak nangam dëkk bi set waaye nit ki moom ndax nekk na nga gis ne taux de suicide mooy ñi xaru mi ngi ëppee ci réew yooya ba réewul ci suñu réew yi gën a développé fa lay ëppee dégg nga ko léegi kon ñun ñu waroon a définir ñun kon développement waruñu woon nangul ñoom li ñu wax waaye ñun ñu waroon a xool lan mooy développement ci ñun ci sunu mbatit nan lañ ko déggee ñun waaye gis nga ko mooy li waa ji waxoon doon bii falaawo boo nekkee toppekat nag dootoo xalaat la la kee wax rek bu ko defee booy lee yaa jël ndaare nga nangu ne yaa jël ndaare classement yi ñu yëpp ñoom ñoo koy def wax loolu war nañ cee taxaw kon moomaat suñu bopp loolu ndax gëm-gëm bu méttee koy maye booy xool Japon ci la jaar ba taxaw tey ji di diir mbagg États-Unis Chine ci la jaar am seen benn gëm-gëm ba tey muy diir mbagg état ak yeneen réew les pays dragon pays asiatique gis nga tey ji daanaka bu ñu doxaatee 30 ans 50 ans États-Unis gi réewu asiatique yi ay Chine ak Japon ñoo koy raw fuuf ci ginnaaw lañ nekk ni nga xam ne avant États-Unis di ñëw réew mi ëppoon doole ci àdduna daanaka mën nga ne France la
waaye gis nga ko matul sax téeméeri at matul sax xaaju xarnu gis nga américains yi ñëw romb ko fi mu toll nii séenu sax américains yi France séenut États-Unis ci wàllu développement loolu nag gëm sa bopp moo la koy mooy Amérique bi ñu demee ba xoolaat dañoo delluwaat ci seen bopp taxawaat xool seen kéew maanaam kéew bi nekk environnement bi nekk ak seen mbatit lu mu laaj ñu sampe ko loolu bañ koo sampe mbatitum jàmbur loolu mooy may tey fii ñu egg kon moom sa bopp boobu dafa am solo taxaw léegi nag moom sa bopp yooyu nañ ci taxaw benn nañ taxaw ci bu njëkk bi li ñuy wax moom sa bopp ci wàllu koom-koom la souveraineté économique ñu xool ba xam ndax Sénégal am na souveraineté économique waaw wala déet souveraineté économique maa ngi jégalu ci kii bi daa am lu ma gaaroon nii souveraineté économique buñ koy xool ci réew day doon ay décision ay dogal maanaam des décisions stratégiques pour protéger ses intérêts économiques am réew mi day jël ay décisions yu am solo ngir mën a saytu ay intérêts ci wàllu économique dégg nga ko commercial ci wàllu yaxantu industriel ci wàllu ay ndefka mooy ndefar mooy industrie ci wàllu fisc ay politique fiscale ci wàllu monétaire am turu sax xaalis bi ak ci wàllu investissement moom la ñuy wax kopparal léegi ñu xool nag topp yooyu benn booy seetlu suñ politique ci wàllu politique monétaire maanaam moom sa bopp ci wàllu la souveraineté monétaire loolu amuñu ko loolu leer na ndax loolu bu ñu delloo ci réew yi nga xam ne lu mel ne tey États-Unis xam nga réew yi nga xam ne monnaie yi ëpp doole ci àdduna bi wala boog bu ñu ci jëloon tey juróom nga xam ne dollar tey moo ci jiitu gis nga baatu dollar biñ koy tëgg baat bi sax ci cosaan ak ci mbatiitu làkku anglais ci lañ ko jële baat dollar ci li nga xam ne kon ñoom bu ñuy tëgg seen xaalis sax dañ koy tëgg baat bi tur wi ñu koy tudd rek mi ngi mel ne Mali gii bu yàggut Mali moom mi ngi ci yoonu indépendance wax dëgg yàlla parce que politique monétaire bii may wax seen xaalis bi yaakaar naa tàmbaleegul sax mais ñi ngi ko tuddee wari lañ ko tuddee doonte ndax tàmbaleegul nekkagul en vigueur carrément mais wari lañ ko tuddee nga xam ne ñoom ñu ngi génn ci franc CFA bi ñun gis nga baatu franc CFA rek baatu franc CFA du baatu wolof du baatu benn làkk wu ne ci réew mi loolu na dañ koo tànnal tey boo jëlee dollar nga xam ne mooy américain yi nga jël nga xam ne ñu ngi ko sos ci jamono yi ay fukkeelu xarnu ak juróom-ñett mooy amoon na américain yi moo jiitu ci àdduna bi fi mu toll nii nga jël euro moo ci toll euro baat bi daggitu baatu Europe la ñu ne euro l'union européenne nga xam ne réew yi ko séq yëpp France sax laata mu ñëw ci euro bi amoon na monnaie boo xam mais léegi euro nga xam ne réew yooyu ñoo bokk matit nga ñëw ci livre sterling mooy boo demee fële Angleterre mooy ñetteel bi ñeenteel mooy le yen bi nekk Japon yi gis nga ñoom seen tur ba ci tur bi sax day làkku ci làkku ak mbatitu réew mi juróomeel bi mooy le yuan mooy xaalis bii nga xam ne moom la suñu waay di jëfandikoo noonu nga koy toppee fi mu toll nii nga xam ne yooyu mooy juróom yi nga xam ne ñu ëpp doole ci àdduna bi doo ci gis sun ay franc CFA yooyu ci rang ba fañ ca toll mënee su ko tudd kon nga gis ne politique monétaire boo delee ci wàllu koom-koom monétaire kooku moomuñ ci suñu bopp ba ci tur bi sax du turu suñu làkk kon moomuñ ci suñu bopp kon loolu bu nee moom nañ ci suñu bopp loolu ay nax la mais moomuñ ci suñu bopp kon yooyu moom leer na nga ñëwaat ci politique fiscale wala commerciale wala industrielle bu ñëwee ci fisc yi ñi nga xam ne misaal tey jii sëñ Seexuna am na ndefkaam ci réew mi mooy ab kii industrie di liggéey maanaam daan yi lay teg taxe yi lay teg day ëpp doole fuuf tey jii benn Jean wala Michel wala keneen koo xam ne dafa ñëwoon Sénégal samp fi ndefkaam industrie yi nga xam ne ci bitim réew lañ jógee samp fi seen fisc maanaam li ñuy joxe ci ay taxe bu bëri yow mi ne ci réew mi juddoo fi ndax boo sampee ñu teg la taxe yoo xam ne day ëpp doole ba da ngay mujj yokkat daal di bàyyi kon suñ politique ci wàllu fiscal baaxul moo tax yu ci bëri ñu ci sénégalais jàmbaar lañ yu ci bëri lañ jóge bitim réew wala yu meloon ne ci réew mi samp dara waaye daal yéen lañ cay teg wala fisc ba politique fiscale Sénégal ni mu baaxul day dem ba dañuy yokkat bàyyi bu yàggut am na ci ku ne woon fii wenn waaye jóge woon Amérique ñëw fii côté Fuuta samp fa di dajale nag yi nga xam ne gars yi dañuy ratt soow mi nga xam ne soow ma dafay bëri bañ koy sànni muy dajale soow yooyu taxawal benn ndef ko benn industrie mais daan ya ko état bi teg bu ma amoon affiche naa ko dugal daa mujj diis ba da koo mujj bàyyi te société yu bëri nekk fi yoo xam ne ay étranger lañ jurul may tudd seen tur yi ndax day doon publicité sax yoo xam ne moomuñu ko ñu teg leen fisc yu simple ñu yàgg fi nekk kon réew mi moom boppam ci wàllu koom-koom yokku koomu réew ma duñ nangu bàyyi kook ay doxandéem ay étranger
lu ci ëpp dañ koy téye réew yi développé yëpp boo fa demee man nga ne juróom-benn fukk wala juróom-ñaar fukk ci téeméer koom-koom yuqu koom-koom nga ña koy téye mooy ñene ci réew ma dëkk fa nga xam ne buñ xaalis boobu bu ñëwee ci ñoom dañ koy seelaat ci réew mi mu seey ci réew mi ba ci yow boo dee doxandéem sax dem fa la nga fay am day am politique yu ñu teg yoo xam ne lii day dugg ci réew mi lii day nangam ak nangam ba ci club yi di football noonu la demee bul foog ne jour bi lu ñu ko fay rek mu génne gis nga ay Neymar rek ay Messi yu ci bëri dañ leen jàpp ci wàllu politique fiscale yooyu ci nekku na lu la fay da nga génne ko day am loo xam day des ci réew ma parce que ay politique la ay loi la yu ñu fa teg mais ñun yooyu yëpp amuñu ko nga xam ne doxandéem bi day ñëw fii di tibb moom waxuma la sax di fi teg ndef waaye day ñëw di tibb di yóbbu moom nga xam ne kon politique fiscale boobu baaxul suñ politique industrielle baaxul maanaam tey jii mbindaare yi am li ñuy wax ressources naturelles yi tey jii lu fi génn au lieu nguur gi wala càmm gi sampoon ay ndef ka yoo xam ne ñun ñoo koy transformé gis nga ko di ko defaraat buñ ko doon ñoo koy trans di ko defaraat di ko jaayaat ci réew mi day yomb ay ñetti dërëm ay ñeenti dërëm la ñuy dikkee waaye bu dee ne lu génn puissance étrangère yeneen réew ñooy ñëw jël ko jël ressources naturelles yi maanaam fer beeg or beeg yu mel noonu yóbbu ko seen réew fa lañ koy defaree buñ ko defaree ñëw jaayal la ko mais day seer loo waroon a jënd ñeenti dërëm nga jënd ko ñaar téeméer wala ñetti téeméer bu ko defee di yuuxu fekk yaa tooñ sa bopp gis nga bu yàggul wàllu orange mii li ci xew fan yi gis ngeen parce que yooyu yëpp moomuñu ko te loo ci yuuxu mënoo ci dara parce que moomoo du sa moomeel kon kon moom sa bopp googu ñu wax ëmagul de buñ duggoon ci xëy na naabeeku du may waaye bu ma ci duggoon benn gone rek mat na wëpp mat na waxtaan ci ngay xamee ne kon yooyu yëpp moomu ci wàllu kopparal politique d'investissement maam kopparal mooy tey jii nga am sa xalaat seexu naa am na xalaatam bëgg koo tëral mais amoo xaalis ñu war laa investir maam war laa kopparal investissement léegi investissement yu ci ëpp boo ko seetloo day jógee ci biti ne ku ne waa réew mi wala càmm gi moo lay investir waaye ku ne ci biti mooy def investissement bu paree mooy la nangam laa ci am lu ko neex lay wax kon ñun yu ci ëpp côté boobu boo amee sa xalaat bëgg koo tëral ka lay investir ca bitim réew lay jógee yu ci bëri ngay gis fii Sénégal yi ñuy taxawal yu bëri ñi ko investir ay puissance étrangère rek kon te nit ki nag nit ki bu dee moo lay joxañ fa ngay jaar mais daa am yoo xam ne si yow doo ko sañ a wax kon wàllu woowu buñ benn boo ci jël rek moomuñ ci suñu bopp kon moom sa bopp ci wàllu commercial industriel fiscal monétaire investissement yooyu yëpp benn boo ci jël da nga xam ne kon réew mi taxawu ci maanaam dañ koo boot dañ koo tungoom di ko yóbbu waaye doxawut ñaari tànkam waaw xam naa yooyu sax bu ma koy topp day yàlla dana def danañ gën a am ay jotaay nga xam ne yooyu ma wax benn bu ne dañ koy def bopp ndax thème bi bu ne l'indépendance rek dafa yaatu waaye ginnaaw bi ma junjee tuuti tënk ci wàllu économie moom sa bopp ci wàllu économie kon leer na naññ ne kon wàllu économie Sénégal moomu ci boppam ndax réew moom boobu ci wàllu économie sax dëgg la réew yëpp ay am ay bor ay det mais ñun suñu det yi dafa ëpp dafa jéggi dayoo réew moo xam ne lépp looy tabax réew mu développé maam la muy tabax lu ëpp juróom fukk ci téeméer lu ci ëpp maam réew ma moo koy kopparal boppam maanaam lañ koy kopparale maam buñ bëggee tabax stade wala dara maam réew ma mooy génne xaalis tabax ko lu ëpp juróom fukk ci téeméer waaye bu dee suñu réew yi waxuma la juróom fukki waaye tous ci téeméer maanaam 0% du amul dara ñun luñ koy def tey ji stade yi ñu fiy tabax yu mag yi moo xam stade Abdoulaye Wade wala yu ci ëpp kopparal gi ci biti lay jóge te kala kopparal dafa am ay intérêt yu la ci suuf bu la kopparal daan la soxla naa nangam kat ak nangam may ma ay permis ngir ma mën a xool ba xam fii amul nangam ak nangam yooyu nag duñ ko fësal nekkul lu ñuy fësal loolu ca suuf lay nekk booy xool investissement yi fi am yëpp ci Sénégal maanaam ñi ko kopparal ca biti lañ jóge maanaam dañuy leb di defar daal mi ngi mel ne yow da ngaa leb tabax sa kër da ngaa leb di dundee da ngaa leb kooku bu ne la yaa moom kër gi yow nax nan la mooma koo kër gi bi tey jii boo deewoon tey jii léegi rek yow kër gi moom buñ koy maanaam mënut a bokk ci li nga xam ne moom la lay hérité parce que moomoo ko da nga koo leb di ko fay nànk-nànk am na ci yoo xam ne danañ ko fay ci ñaar fukki at yii danañ ko fay ci 40 ans yii ci téeméeri at ca kanam nga xam ne kon réew mu moom boppam lu ci ëpp du mën a nax réew yëpp am ay bor mais réew moom boppam lu ci ëpp ca lay taxaw ci réew moom moo koy kopparal boppam maanaam moo koy investissement ba moo koy investir mais nekkul ne dañ koy aar rek mu investir dañ koy lebal ñun nag booy xool lu ci ëpp ci projet yi am solo yi ba ci tey jii boo demee ci étudiants yi li leen di fay ay banque mondiale ak nangam lépp amu ci dara loo xam ne ñun ñooy génne suñu xaalis fay ko luur ne dañ ñuy aar rek ay bor nga xam ne ay réew yi bor lañ tey jii boo xool réew yi ëpp bor ci adduna bi yi gën a ñàkk te gën a boru ci adduna yi booy xool liste bi da nga ca fekk Sénégal maanaam ñaar fukk wala fanweer yi ci mujj sax nga xam ne ñoo gën a ñàkk ëpp ay bor boo demee ci biir dañ koy fekk Sénégal nga xam ne yemuñ ci ñàkk dañoo ñàkk benn mais dañoo bëri ay bor yow amoo dara ba pare bëri bor kon ki amul dara sax moo tane parce que man yoruma ñaar dërëm mais ëmaluma kenn maa tane ki nga xam ne yorul ñaar dërëm mais war naa joxe fee 7 millions xam nga kooku problème la ñun taxawaay boobu lañ nekk taxawaay boobu nag ku la bëgg a nax naan la moom nga sa bopp def nga lu ne bam des moom sa bopp te bu ñëwaatee ñu ñëwaat ci des sax ci moom sa bopp la souveraineté constitutionnelle moom sa bopp ci wàllu ndey àtte réew mi
loolu amaguñu ko ku nga xam ne suñu constitution bii duplicata la maanaam plagiat la li ñuy wax plagiat mooy coupé collé daal koy réajusté mi ngi mel ne kër nga fekk ak kër dégg nga ko kër gi miir bi peinture bi xaw naa yàqu miir bi fii xaw naa weng ak nangam maanaam au lieu nga xam ne mi ngi bëgg a daan de au lieu nga daaneel kër gi maasale ko ba mu set defaat fondement bu dëgër yëkkati ko defoo loolu waaye da ngaa ñëw fekk peinture bi xaw a yàqu nga xaw koo peinture laalaat ko miir ya nga xam ne dafa xaroon nga daal di jël tappal facilement daal koy peinturaat nii mu rafet ci kaw ko gis naan kër gi moom rafet na fekk baaxul loolu mooy li ñuy dal ci suñu constitution bi constitution bu jàmbur lañ jël bi ñu jëlee constitution jàmm plagiat ko ñëw nag def ci ay sopp te tuuti saa soo waxee rek ñun ñoo ko mais defaruñ ci dara plagiat la bi ñu ñëwee nag ñu yëkkati article bi roof fii loi bi nangam defaraat ko mais nekkul loo xam ne ay saa sénégalais ñoo toog sukkandiku ko ci mbatitu réew mi ci mbatitu saa Sénégal yi ci culture réew mi samp daan na lii mooy suñuy réalité kon loi yi la ñu war a teg ak yii moo ñu war a tënk demewul noonu de suñu constitution plagiat la ñëw nax ñu def ci ay soppax noonu moo ko misaale ci ki fekk kër goo xam ne baaxut mi ngi bëgg a daanu au lieu nga daane ko raser ko fondement waat mais nga ñëwaat daal koy cap-capalaat maanaam daal di xool toj yee nga raaxaat ko nangam daal di peinturaat ñu foog ne yor nga kër mais yoroo kër loolu mooy suñ constitution réewum Sénégal plagiat la muy benn ñaareel ba am réew moo dem réew mu nawloo boo xam constitution dañ koy bind ca làkku réew ma loolu sart la jay doon boo demee Japon tey jii constitution ba kenn bind ko ci anglais wala français ak nangam manees na koo firi sax ci yeneen langue waaye bind constitution ba ca làkku japonais ci lañ koy bind loolu mooy moom sa bopp ci wàllu constitution boo demee Chine ci chinois lañ koy bind nga dem Allemagne li muy jege France constitution bi kenn bind ko ci France mais ci làkku allemand lañ koy bind réew moo dem ci adduna bi réew yi développé wala lazim réew yàpp constitution ba ñu ngi koy bind ca làkku réew ma làkk wa nga xam ne waa réew ma moom leen dégg di ca waxante ci lañ koy bind constitution dafa war a nekk téere boo xam ne boo ko doon xool day mel ne tey jii téere bi nga xam ne moo ñu boole tënkuñu ci la ñuy àttewoo loolu ñëpp ko war a xam ni nga xamee ne jullit boo gis rek alxuraanum da ko war a jàng parce que alxuraan lettre la boo xam ne yàlla moo ko yónni moo ko jox ay yónnante yónni leen ko ñu indil ko nit ñi lettre bi nag bu ñëwee nga mbokkal lettre waaye xamoo lu lettre bay wax kooku vraiment ma yónni la lettre sëñ Cheikh naa ne la suba nañ gisee 10 heures mu ñëw nga mbokkal ko te xamoo li mu fii mais suba 10 heures duñ gisee kon Alxuraan resa naka doon constitution noonu la mel ci am réew day mel ne ab téere day mel ne Alxuraan ci ñun ñëpp ko waroon a xam lu na ca biir xam àtte ya xam loi ya na ca biir lépp ñu war koo xam mais tey ji boo jëlee téere constitution Sénégal juróom-ñetti fukki nit ci téeméer wala juróom-ñeent fukki sénégalais ci téeméer yoo jël waxuma la sax di ko xam waaye mosuñu koo gis xamuñu ko ñi ko mën a liir sax mu liiruñu ko sànq wax naa ko juróom fukki ci téeméer Sénégal jànguñu France ñi ko jàng sax ba bari liir xam nday saat réew mi lan la wax réew mi lan moo ko tënk lu tuye réew mi xamuñu ko kon loolu bu nelee moom nga sa bopp ci wàllu nday àtte réew mi kon nax nan la constitution bi kon ñaare la mooy binduñ ko ci làkku réew mi loolu rek tooñ gu réeréer te bàyyiwuñ ko xel moo tax man bokk naa ci ñuy xeex ngir constitution bi ñu yaxal ko ci wolof donte am na téere bu ay ñu jàmbaar defoon sax tënk ko ci nii mais doyut dañ ko war a bind ci làkku réew mi nga xam ne loolu day nekk loi bu teg ñu bind ko ci constitution bi ñu ñëpp xam ko loolu ñaar la ñetteel ba kon constitution boo ko doon tënk boo ko doon leeral rek di ko wàcce ba ñëpp mën koo dégg mooy mi ngi mel na nga ne kër xam nga kër goo gis wala boog quartier boo gis mais da ngay dégg sax ñu ne chef de quartier parce que njiit mun na ñàkk tey jii oto buñ boole woon juróomi nit yu mën a dawal oto boo xam ne juróomi place lay jël bu ñëpp duggee faawu kenn nay dawal yéen tamit sam daanaka wax la yërmay la fu ngeen nekk mbooloo rek fab leen kenn jiital seen kanam fab leen kenn jiital ko fi lu ne kooku mooy ëpp xëy fab leen fab jiitu mënut a ñàkk julli faw bu ñëpp buñ mënee jiite di nangam mais faw ñu fab kenn jiital ko loolu mënut a ñàkk ndax njiit bu amut anarchie mooy am anarchie mooy ab pëcc xoo lu jaxasoo lu neex waaye def parce que dara tënkul kenn dara kon mbooloo buñ dajee dégg nga ko mbooloom jullit wala mbooloom jullit ñëpp mbooloom jullit booy xool alxuraan mooy li ñuy boole mooy yokk gi mooy li ñuy téye moo naan ñu def leen lii bàyyi leen lii nii ngeen di doxee nangam ak nangam nga xam ne kon dafa am lu ñu boole dafa am link bu ñu dajale boo demee chrétien yi bible nga dem ca ñee nangam ak nangam juif ya dégg nga ko kon mbooloo mu dajale rek dafa am lu leen war a tënk ñu wax monarchie mbiri ma lu loo rek anarchie mooy am mooy ab pëccëxoo jaxasoo mi ngi mel ne kër gu amul kilifa foo ko fekk du ñàkk lu neex waaye def kër goo dugg fi mu toll day am kilifa day am day c'est pas pour rien sax ci wolof ñu naan borom kër gis nga ko mooy kilifa gi borom kër gi nga xam ne mooy teg saat yi moo naan kër gi kat heure bii nii lañ fiy def heure bii la ñuy reer heure bii la ñuy ndékki heure bii nangam nii la ñuy soloo nii la ñuy waxe nii la ñuy nangam ak nangam sart yooyu nag ñëpp tënku ci bu ko defee ñu mën a am jàmm
mais kër goo dugg koo xam nga ne ana amul borom kër wala borom kër ga loi yam teg daan na kër gi nii lañ ci doxe ña fa nekk xamuñu ko nu kër ga di doxe mooy suñ kër gi rek mooy suñ kër gi mooy Sénégal jàppe ko kër rek jàppe ko kër goo xam ne dégg nga ko la ñu war a boole ñu ne ca biir kër ga doom ya ak jabar ya xamuñu ko maam mosuñu koo gis liiruñ ko kenn waxu leen ko ba pare ñooy leen yéeneen ci kër dañ leen nax waaye nekkuñ ci kër kon ñëwee dañuy nax waaye bu nañuwee am ngeenum réew am ngeen indépendance waxuñu dëgg amaguñu sax indépendance la waaw ko amutum réew ko mun amee indépendance parce que li ñu boole tënkuñu ay nax la mooy li Cheikh Anta Diop doon wax la barrage linguistique bi mi ngi nii nga xam ne yuqu réew mi li tee réew mi nëbb nañ ko ñu bëri xamuñu ko fexe ba la ñuy nosa ko nocc ñu def ko ci dégg nga ko weneen làkk bu bokkut ak sunu làkk nga xam ne ñu ëpp ci askan wa xamuñu ko bu ko defee dañuy nelaw mais boo dem génnal ne la yàlla nattu nga génn dem ci yeneen réew yi da ngay yéemu ci ni ñuy yaroo parce que xale yépp dañuy xam réew ma la nit ki day xam ay droit am ak i devoir am maam li mu war a def ñaar yii dafa am solo réew mu ne ña ko séq ñaar yi dañ ko war a xam maam li la war ak li la war a delloo lii dalaa war yow yaa ko war a def ci réew mi lii dal la ko war a defal dal la ko war a delloo ak yelleefu nit mais réew moo xam ne yow xamoo say ak xamoo say yelleef xamoo say droit xamoo say devoir mais réew moom nu muy demee parce que loolu lépp ñi ngi ko dëxañ ci biir constitution bi nga waroon koo xam xale bi jàng primaire sax da ko waroon a xam téere bi maam li ñu boole ñëpp dafa waroon a leer ci bopp ñëpp bu ko defee réew mi day neex boo doxee ci mbedd tey jii boo demee ci réewu chinois yi maanaam wàllum salte nii rek dox ci mbedd sànni ab chinois wala japonais yi bokk tey jii boo àndee ab japonais ngay dox ci mbedd nga dugg këram mën ngaa xoole banaana lekk sànni mën na laa bañ a wax dara yaa ngi biir këram waaye ci mbedd bi nga xoole sànni li ñëpp bokk parce que loolu loi ba da koo aaye mën ngeen cee rayante ci bakkanam la ko teg parce que da koo xam mais bu ko xamutoon Sénégal maa àndoon ak Sénégal ñu dox ci mbedd ma lekk sama gerte caaw ba daal di xooli de ma sànni wala mbuusum ndox ma lekk sànni du ma wax dara parce que xamul li ñu boole xamul ne ndekete mbedd mi ñoo ko moom kenn waru koo takkal nangam bu ko defee ñiy defar dañuy sonn waaye bu kenn takkalul kay ñiy defar doon sonn kon loolu lépp li ko waral mooy li ñu boole amuñ conscience historique ni ko Cheikh Anta Diop doon waxee li ñuy wax conscience historique amuñu ko réew mi tabaxuñ ko ci sunu mbati tabaxuñ ko ci li nga xam ne mooy sunum kéew ak ci li ñu wër ak ci li ñu xam dañ koo tabax ci leneen loo xam ne nit ñi xamuñu ko loolu ndax nit ñi luñ def loo leen wax yaa leen tooñ moo tax am na parfois daanaa ko faral di wax sax léeg-léeg ñu naan Sénégal chauffeur si dañoo réew wala dégg nga ko nit ñi yëruwuñ ma ne waaye nit ñi lu leen waaye wax tooñ leen nit koo xam ne yow dégg nga ko code de la route bi nga waroon ko boo demee ci Japon code de la route mais kan moo am fitu def ko ci anglais wala ci français weneen làkk wala nga dem Chine ñu koy def ci weneen làkk réew moo dem code de la route ba dañ koy def ci làkku réew ma tey jii bu yee ci anglais bu ne stop ñu xam ne stop mooy taxawal mais lu tee woon tey jii ñun suñ tëli yii nii ñu soppi ko au lieu ñuy def stop ñu bind taxawal moom leer na sénégalais boo wax taxawal xam na ko du ko naatable bu ñuy bindaat weneen làkk ñu bind ko ci suuf tey boo demee ci Japon suñu waay dañ koy bind seen làkk ci kaw mu rëy ñu bind ko ci yeneen làkk ci suuf yu ndaw mu ne ci suuf loolu mooy fulla pour boo amee ay doxandéem yu fa ñëw mais ki nga xam ne tey dañ na ko fii bu fi saw défense d'uriner ko na ñëpp ko mën a liir xam am na ñoo xam ne bu ñu ko liiree xam benn nga bind ko ci arabe wala ci français wala anglais ku nit ko bu fa sawee moom deful dara yaa ko tooj yaa ko waroon a bind fii dañuy tere ku fi saw da nga fay junni wala ñaari junni boobaa bu fa sawee dañ koy duma parce que xam na ko mais bu ko xamul nax nga bëgg caa duma yaa ko tooñ yii yëpp ay sew sew la yoo xam ne war a soon nañ ko bàyyi xel kon ñun suñu réew mi booy xool wax dëgg kon réew mi booy xool des na kon saa su la waxee moom nga sa bopp rek lool ay nax la ci kaw rek waaye moom nga sa bopp gis nga yooyu ma lim yëpp benn boo ci topp rek da nga xam ne amu ci benn boo xam ne mën nga jee sukkandiku ne réew mi réew mu am indépendance la réew mu moom boppam la amu ci te nag ñu nekk réew moo xam ne réew mu yàlla xéewalal la Sénégal bokk ci lay wax les pays ensoleillés pays yi nga xam ne fi mu toll tubaab yi loolu dañ ne woon ngéej am ko mooy réew moo xam ne yàlla dañoo defal naaj réew africain yi nga koy gis rawatina Sénégal ndax Sénégal moo nekk extrême ouest l'Afrique occidentale maanaam Sénégal moo mën nga ne bu doon soowu jant nga ne moo ci mujj moo ne ca cat la géej gi ëmb ko ndeysaan géej di xéewal géej ay milliards la géej ay milliards la géej ak lim ëmb am na réew yoo xam ne amuñu géej ñun ñu am géej Sénégal ñetti fleuve traversé nañ réew mi ñetti fleuve plus géej yi fleuve bu ne daanaka ëpp nga téeméeri kilomètres nga am jën ci biir géej gi nga am naaj nga nekk réewum naaj nga xam ne tey kon buñ jëfandikoo woon lool rek Sénégal day nekk réew moo xam ne ki gën a ñàkk ab milliardaire lay doon waaye loolu fi loolu réew yi développé booy xool seeni ressources demeewul noonu mais
xool réewum Sénégal bëri na réew yoo xam da ngay dem sax ñu am ay ressources naturelles yi rek maam ay mbindaara jama ak nangam mais amuñu ndox xoolal ci réew arabe yi nga xam ne ci désert bi la nekk fi no boo demee ci réew yi naar yi ci ëpp seen centre commercial wala seen mbedd yi seen souterrain yi maanaam seen autoroute yi day am climatiseur ndax tàngoor am parce que amuñu ndox amuñu ko Sénégal bokk na ci réew yi gën a neex la climat ci adduna bi waaw nga xam nga da nga am ay 20 loolu la ñuy wax climat tempéré modéré ay 20 nangam degré nga xam ne adduna lépp lu ëpp soof lépp lu ëpp day metti kuuni bardan wasalaaman da ci am solo maam sedd waaye sedd dina am ak jàmm maam sedd bu ëpp bu tar dafa metti kenn attuna ko dafa metti réew yi ko am fi mu toll dañuy dépassé xaalis bu dul jeex ngir di tàngal seen kër yi nangam dañuy sonn lu ëpp baaxut naka noonu tàngoor wu ëpp baaxut waaye nga gis ñun suñu réew yi dafa digg doomu dëgg la sax xanaa centre bi sax mooy xaw a tàngale rek bay yegg ay 30 nangam kaar mais booy xool réew ko ci Dakar Seel yi bu nga xam dañu ne ci côte bi ñoom climat bu neex la ñuy am muy réew ensoleillé waxtu wu ne ngay am naaj nga xam ne tubaab yi tey am na benn américain bu ci bindoon téere turu téere bi naa ko dugal nga xam ne nee na réew yi Afrique naaj wi ñu am waruñu woon jëfandikoo sax courant ci ay pétrole ngi mel ni naaj wi rek mënoon naa doy ñu am courant benn physicien boobu mag bu nekk États-Unis bind ci téere waaye mooy li ma doon wax sànq bu dee yow nekkoo ab kii niñ koy wax ab student ab follower nga maam ab toppekan nga waxtu mu ne la keneen ki wax loolu ngay jàpp mais ñun bu ñu amoon fulla jéem a toog xalaat ci naaj woo xam ne day tàng jër nga mën a fóot mu wool ko naaj woowu nga xam ne énergie la naaj mooy courant bi naaj woowu bu ñu ci toogoon xalaat ko dañ koy mën a transformer ba nga xam ne courant lu gratuit lay doon ñëpp koy am ay système solaire yu extraordinaire yu mag mais defuñu ko dañuy toog rek waxtu nga keneen ki da lay gëmal ne pour nga mën a am courant ci pétrole nga mën a jaar nii bu ko defee ab toppeekat ngay doon mooy li ñu dal na wet goo dem rek ñun dañoo war a dem yàlla dañoo defal lépp ñu taxaw na yàcc nangu ñoo sool yàlla ndax du defal jaam lépp waaw yàlla day junj yow yaay jëfandikoo sa xel di jàll kon am nañ jafe-jafe ci wàllu koom-koom ci wàllu économie dañu waroon a dem buñ nekkoon sax réew moo xam ne mbindaar yooyu ressource naturelle wala ay géej amuñu ko sax nga ne waaw waaye loolu lépp ñu boole ko ba pare taxaw ba pare looy def dan lay kopparal dan lay financer looy def dégg nga ko dan lay sarax ay yalwaan dégg nga ko ay aide xoolal suñu réew yi aide ngay dégg aide ndimbal am da lay dégg waaye ki lay dimbit réew yoo xam ne ndimbal ci ngay dund yow ci ngay fay ci ngay def nangam bu na moom nga sa bopp nag nga sa bopp doo sax am réew buñ doon taxriif définition réew di ko xool comme ni ma ko indi nii buñ pare rek da nga xam ne yow yoroo sax am réew lu jege réew sax yoroo ko kon loolu jafe-jafe la tey jii nañ duggaat kon ci xam naa dafa gudd nax kii dafa gudd te tey sax xam naa thème bi wëpp taxutoon ma waaj ko mais nañ dem ci souveraineté éducationnelle ak souveraineté linguistique maanaam moom sa bopp ci wàllu làkk ak moom sa bopp ci wàllum njàng nañ xool yooyu ñaari tomb yi am solo ngo kon am réew mu bëgg a jëm kanam réew yépp ndax laa wax am réew mu bëgg a jëm kanam day làkk aw làkkam di lekk aw lekkam maanaam aw làkk wam ma leen yàlla jox moom la ñuy làkk xéewal yéen yàlla dëxëñal ci kéew mañ nekk moom la ñuy lekk ñun nag c'est pas le cas ñun booy xool làkkunu sunu làkk jàngewuñu ko muy jumtukaay bu extraordinaire yàlla jox ñu ko tey jii boo dawalee téere Cheikh Anta yi antériorité des civilisations nègres mythe ou vérité historique Cheikh Anta Diop bind ko muy téere boo xam daanaka jege na 500 pages maanaam antériorité des civilisations nègres mooy jiitu xaytu ñuule yi maanaam ñuule yi seenu làkk seen xarañte ci wàllu màndaxe ci wàllu ci wàllu xam-xam yépp niñ ci jiitoo yeneen xayta yeneen civilisation yi moom la Cheikh Anta di leeral ci téere boobu nga xam ne ñun ñoo ci jiitu ñëpp nit ñu ñuul ñi suñuy làkk daanaka mën nga ne moo sos àdduna ñoo xam-xamu mathématique ñoo ko sos sémisere xam-xamu xew-xam ñoo ko sos xam-xamu dégg nga ko li ñuy wax sax ay état ñoo ko njëkk a sos maanaam fexe ba ab état am réew am ku ko jiite nangam loolu ma nga njëkk a xewe ca Misra grec yi sàcc ko ci ñoom cité grec mu soog a ñëw tubaab yi soog a jël nga xam ne ñun ñoo jiitu nga ñëw ci beneen téere xëy na bu ñuy wax l'unité culturelle mooy bennoo gi nga xam ne suñu wàllu matitu nit ñu ñuule ñu da koo bennoo loolu ndax ñu réere ko ba tey Sénégal léegi nga gis pël bi di saaga séeréer bi wala séeréer bi di saaga kee wala nangam kee ñàkk xam la waaye ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk maam ñoo bokk tun bawoo boo jàngee xam-xam da ngay xam làkk yooyu yëpp nan lañ tàqalikoo nga dawal téere bu ñuy wax nation nègre et culture mooy réewi ñuule yi ak mbatit téere bu am solo boo xam de doon nañ ko fii sax waaye mu jut àgg
làmmiñi réew mi ak gës muy téere yoo xam ne Cheikh Anta yaxal na ko téere yu am solo di ci wax mboorum nit ku ñuul li ñuy wax conscience historique nga xam ne conscience boobu fan la ñu jugee fan la ñu jaar nan la ñu def ba yegg si fii ñu yegg yépp mu leeral ko ca ñu waroon a jël xam-xam boobu di ñu ko jàngal ci sunu école yi buñ ñu ko jàngalee ñu nekk nit ñu xam suñu bopp nit ñu taxaw nit ñu dëgër ci wàllu xel ak ci wàllu jëmm waaye defuñu ko ñuy jàngal yu kenn xamul moo tax booy xool ab saa sénégalais bu génnee ci école moo xam arabe la jàng wala français ba am bac daanaka boo koy xool du dara boo toogoon di waxtaan da ngay xam ne kii amul conscience amul dara lu dëgër lu ne ci moom tabax nañ waaye tabax bi boo ko laalee tabax bu amul feer la maam ñun nit ñi ñuy tabax Sénégal ñuy jàng xale bi ñuy tabax la boo xam ne feer amu ci mën naa pare ni nga xëy xool di ko yéem waaye gone gu ndaw bu ñëwoon ba nga ko mu daanu parce que wéeruwul fenn tabax bi amul sookul amul yokku gu ko téye parce que liñ ko war a tabaxewuñ ko nit buñ koy tabax dañ koy tabax ci li ko wër li ko jege dañ koy tabax ci mbatiitam tabax ko ci kéew mi ko jege tabax ko ci làkkam tabax ko ci gis-gisinam ay gis-gisinam waaye yooyu yëpp boo ko bàyyee sànni ko fële jël leneen loo xam ne nekku réalité immédiat nga bëgg ko cee tabax ab complexe ab yaraskat ku yaras nga ngay tabax ku complexe te mooy ñun ñii koo ñu xool nga xam ne sénégalais boo jël rek làkk weneen moo ko gënal aw làkkam benn arabe bee ko gënal aw làkkam benn wala français bee ko gënal wala anglais nga gis man làkk nangam dafa neex nangam waaye làkkam moom mosu koo neex parce que jàngaluñ ko nit ki liñ ko sotti rek loolu la mën a xam américains yi dañ leen di gëmal ne ci seen base bu ñuy jàng ci seen primary school dañ leen di gëmal ne làkk anglais moo gën ci làkk yépp mooy làkk wi gën a neex moo ëpp accent moo gën a neex ci waxin nangam dañ koo gëm di ko wax di ko wax ci àdduna ba ñëpp gëmal leen ko déjà dañ leen koo gëmloo ñu gëm ko ñaar ba di ko wax ba ñëpp gëmal leen ko ñu gëm loolu gis nga ko tey ni mel ci àdduna bi boo demee ca arabe bi ñuy dekki printemps arabe gëm-gëm boobu leen dugal ci ñoom nga dem ca espagnol yi noonu nga dem ci yeneen làkk wane làkk germanique allemand yi noonu nga dem japonais yi tey mandarin mooy làkk wi gën a siiw ci wu ñuy làkk ci àdduna booy xool ci nombre de personnes ndax laa waxuma langue inter mais nombre de locuteurs ñu koy wax loolu du sax anglais wala ay français loolu mandarin seen wala gis nga ko seen lépp tappel vidéo nga xool Chine nga xool affiche yeeg lépp ci chinois lañ koy def gëm seen bopp suuxatuwaat lépp chinois yi seen développement bi ñu am dara mayu leen ko lu dul delluwaat ci seen bopp seen juróom-ñaari kàngam yooyu daje woon boor la moo xam ne mas naa ko fee def waxtaan daje tënkaat sookalu réew mi ndax bi fi tubaab yi di génn dañ faa bàyyi woon seen i jeexit ni nga xam ne biñ génnee ay Sénégal ak suñu réew yi noonu lañ fi bàyyi woon suñu waaye ñoom seen kàngam yooyu dañoo taxawaat lépp luy njeexeetu doxadéem bi maam étranger yi ñu faxas ko ba mu set wecc sampaat seen bopp loolu ban ko defee léegi matagut téeméeri at te xoole Chine tey fi mu toll adduna bi daanaka marché mondial bi ñoo ko yor lépp loo gis ñu koy defar Sénégal lu yéeme ay Chinois ngay gis ñoo koy defar lu leen ko may delluwaat ci seen bopp delluwaat ci seenu làkk seen waaye noonu lañ gënee seenu làkk caaxaane wun ko mais ñun gis nga ko léegi ndax ginnaaw bi ñu mënee seenu làkk ndax léegi jéem a jàng yeneen làkk nit day ubbeeku li mooy la ñuy wax enracinement plus ouverture il faut s'enraciner sur ses valeurs culturelles et avoir une ouverture aux apports du monde moderne nit ki da ngay reeru da ngay suuxatu ci dégg nga ko sa mbatiitum réew boo noppee nag da nga ciy suuxatu dana la suuxatul ba nopp soo ko ubbiku reen kat ci suuf lay nekk reenu garab du ne ci kaw de reen wuteen dee rek xam la garab da dee na waaye reen ci suuf lay nekk dëgër léegi nag soo ko ubbeeku na ñëw gis nga ko datt wi ñëw gis nga ko wànqaas yi ñëw xob ya ñëw nga soo ko gis xob ya mais le côté ma nga ca suuf mooy reen wa moo tax reenu moo jiitu gis nga ko moom day nëbb sax ndax moo jiitu moom nga war a jiital mais ak garab gu tàmbalee ca xob ya di wàcc loolu gisoo ko fenn kooku mënoo am garab moo tax ñun mënuñoo am garab ñun garab gu juutu lañ am goo xam ne reen yaa ngi ca kaw xob yi ne ci suuf garab goo xam ne boo toogee ay fan rek balaa mata weer da ngay gis mu wow kongo day dee reen moom ci suuf rek la mën a nekk reen ci suuf lay ne ndox ma di ko fekk ak safal yi ne ci suuf si nutriments yooyu di ko dundal muy yéeg ci kaw garab gi di màgg nga koy gis muy gën a rafet di meññ di juy doom mais bu loolu amul doo taxaw kon ñun garab gi boo koy xool ñun amaguñu garab gi parce que suñu garab daa juutu reen waa ngi ca kaw xob ya ne ca suuf kon amuñu garab bay am sax ay fruits mënuñu am fruits parce que reenu wunu yow mu reenu wul la reenu ndax mooy tàmbalee ci sawlaat waaw moo tax xam naa bopp bi day gudd lii moom bu ma sañoon sax maanaam tomb yi may développé yëpp benn boo dañ koy def bopp rek loolu moo gënoon waaye ndax xat-xatu jamono ndax dafa gudd bu ma ko dawee toog nii daanaka fi la ñuy fanaan damay tënk bu ko defee xëy na laaj yi ci ñenn ñi di laaj ma mën koo tontu waaye bu ma toppee bopp bi moom yaakaar naa ne fii ba fajar mën naa di ci wéyal waaw te du jeex mukk waaw mi ngi noonu kon moom sa bopp yooyu souveraineté yooyu ma wax benn boo ci dem rek boo ci dellu yaakaar naa souveraineté linguistique bi ma doon wax li jëm ci wàllu làkk ak ci wàllu jàng
yooyu moom xëy na def naa ci waxtaan yu bëri sax ku topp samay waxtaan nga gis ne def naa ci waxtaan yu bëree bëri waxtaan naa ci lu bëree bëri ñaar yooyu waaw ndax ñaar yooyu ñooy yuqub réew booy tàmbalee am réew boobu maanaam daa am fooy tàmbalee wàññi day tàmbalee ci benn kenn du wàññi rek daal ne juróom benn déedéet da ngay tàmbalee ci benn fi mu bëri na gars yi ñuy wax ci wàllu développement fi ñu waroon a tàmbalee ko développement li koy indi ci réew moo mën a dem ginnaaw bi ñu amee ay ñun lan moo tax fi mu toll nii nga dégg ñuy wax ne am nañ ressource naturelle am nañ jamaa or ak lépp am géej ak naaj ak lépp te mënuñoo def lu ko waral parce que amuñu ay nit ñun tabax nit nag boo koy tabax mooy jàng formation nit dañ koy jàngal nit day jàng moom xam-xam boobu moo ñuy may tey duñ soxla ab chinois pour mën a xam ne ci jamaa am na fi duñ soxla dégg nga ko ab allemand pour xam ne fee am na or wala fee am na pétrole waaye doomi réew mi ñoo koy xam chinois yi dañ ko daan def jël ay ñenn nag ci réew mi càmm gi jël leen yóbbu leen ci yeneen réew ci université yu mag ñu jàngal leen lu jëm ci wàllu pétrole ñii ñu yóbbu leen te ñu jàngal leen lu jëm ci wàllu koom-koom ñii ñu yóbbu leen te ñu jàngal leen lu jëm ci wàllu finance ñee nangam ak nangam ñooñu buñ paree contrat bi ñuy bind ak ñoom mooy dañuy dellu si waat ci réew mi ñu jiital leen ñoom ñu samp fa lool ndax di ca loofoon goney réew ma bu ko defee ndax day mujj xam-xam boobu ñoom fa mu amoon réew mu amul jëli nañ ko fa indi ko seen réew dañuy dem ba raw ca ñooñu xoola tey wàllum technologie xool ni ci américains yi meloon tey jii technologie japonais yi ñoo ci raw américain parce que jàngi nañ ko ci seen université yu mag yi ay Cambridge ak Oxford ak nangam na maam jële ko ci université indi ko samp ko ci seenum réew muy Japon ñu développé ko ba tey daanaka ñoo ci raw foofu américain marque yi gën a mag japonais yi la ak chinois ci wàllu technologie loolu américain yi séenatuñ ci sax chinois ak japonais lu ko waral parce que dañ koo jàngi ñëw doxal ko seenum réew biñ ko jàngee pourtant bañ koy jàngu ne yan ko jànge maam université yan ko jànge kat jàngalu leen ko ci làkk chinois de ci anglais la leen ko jàngale mais ñoom biñ ñëwee dañoo firi lépp ñoom xam-xam ba leen jël lépp yàq ko ci ndabal chinois ak ndabal japonais jàngal ko seeni ndaw réew ñu xam ko ci seenu làkk fi doon technologie chinois seenu làkk lañ koy def ci lañ koy jàngee loolu mooy fulla moo tax kon réew développé ko lu yomba la mën nga koo expliquer xale bu am juróomi at mu dégg ko lu yomba la moo tax ñun lii ñuy def nii ay théâtre la daal ay théâtre la ndax tey jii fête de l'indépendance bu doon am sax ñu koy doxal xanaa kon tenue yi militaires yi sol dañ ko waroon a adapté ba mu adapté ak suñ culture ak suñ mbatit waaye xoola na ko tubaab yi def rek lañ koy defee président bu ñëw costume am lay sol ab cravate am nangam na ko tubaab yi defee tey dem arabe yi sax bu xool côté boobu niñ ci gëmee seen bopp man réewu arabe yi wet googu ay Iran Arabie Saoudite dañ maa neex seen buur yeeg yooyu xoola même coupe du monde bi ñëwee buur bi muy jox Messi kii bi gis nga mbuur bi ko sonal ak seen mbaxana yooyu ñuy sol maam seen jàllaaba yooyu niñ ko fonke seen ndaje mag yi booy xool yooyu ñuy teg seen bopp bi parce que loolu culture arabe la man côté boobu arabe yi dañ ma cee neex lool sax parce que ndaje yu am lu mag seen yooyu la ñuy sol seen jàllaaba yooyu loolu mooy fonk sa bopp li taxaara foogu yàlla di wax ci Alxuraan ngir ngeen mën a xamante xeet yi nga xam ne maa leen bind ngir nekk ay xabaar yi la nangam ay xeet ak mais da ngeen xamante ndax mooy da ngay indi say fi bopp kii indi fi boppam nga jël ci moom mu jël ci yow mais la kee indi yow nga indi ko yow loo am tubaab fi ndool bu lay naw chaque jour lim lay nawee mooy yow sa mbatit su bopp man damay bëri ay xarit tubaab yoo xam ne day ñëw fii seet ay estimé waaye bu ñëwee li mu leen di wan mooy mbatit bi waaye ab tubaab ñëw seet la nga koy wan ay yu rafet ay kër gu rafet rek ay mbedd yu rafet yooyu moo la ko ëppale wan ko li nga am sa culture ci la lay nawee ci la lay bëgg léegi jamono da nga gis tubaab yoo xam ne sax dañuy tàmbale léegi gëm ne dund dëgg ci dëkk àll Afrique yi fa la amee parce que ñoo ñooy dund gu naturel dañoo dem ba tàmbali gëm loolu gis na développement sax mooy loolu li ko waral mooy dañoo dem fekk ñooñu wan leen seen mbatit loolu mooy gëm sa bopp loolu mooy taxaw ci sa bopp loolu mooy dellu ci sa bopp lii mooy tax am réew jëm kanam kon lu jëmale am réew kanam lu yomba la waaw xam naa day bu ma ko toppee du jeex waaye insha allahu rabbi xëy na danaa gën a amaat ak yaatu ba man cee ñëwaat sax tomb par tomb kon xam naa damay daal di taxawlu foofu rek kon tomb yi ma jot a laan yëpp ku ko diglu rek da nga xam ne kon bu nee Sénégal am nañ indépendance am nañ fierté moom nañ suñu bopp loolu ay ndax la rek ay ndaxambaay la waaye moomaguñ suñu bopp waaw maa ngi nax yaakaar ci suñu ndaw yii man maa ngi ci am yaakaar jeunesse bii ne xëy na danañ xeex waaw danañ xeex Sénégal dafa nekk réew moo xam ne maanaam ndaw ñi askan wi dañoo jiitu njiit yi man gis-gis boobu laa am askan wi dafa jiitu ñi jiite maanaam askan wi dañu jiitu ci xel ak ci xalaat nga xam ne booy dund di seerante la ay ree da lay jàpp waxtu wu ne sa xol day dagg waxtu wu ne sa xol bi day tàkk te doo ci man dara waxtu wu da ngay gis lu la naqari da ngay gis ak suufe ci ñi la jiite buñ waxee rek nga xeeb leen doonte yow sam njàng sax suri waaye buñ waxee nga xam ne kii wax dëgg yàlla fii mu taxaw wuru faa taxaw loolu jafe-jafe la mooy askan wu jiitu ay njiitam man noonu laa gis Sénégal kon yàlla ñu yàlla dimbali ba askan bii yàlla nañ juganoo man gëm naa ne askan wi ak gone yi ma gis léegi gëm seen bopp nga xam ne amatul dara yaras
bis buñ taxawee ba jot ci réew mi dana ci lay tàmbalee développé ba faaw jëm kanam kon yàlla nañu yàlla defal tawféex nangu ñu suñu koor nangu leen seen koor defal ñu tawféex ba ci yeneen jotaay insha allahu rabbi jërëjëf